أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki lislaam ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer màgg bu tedd bi ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu mboolem duñ ko ci jaamu rawatina fukki fan yi nga xamee ne moom mujj ci weeru koor di guddi yu am solo comme ni ñu ko junjee woon rek ci sunu jotaay bi njëkk ñu ne woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko lool ba sax digle woon na ne saa bu ñëwee rek nañ ci profité ndax laylatul qadri ci la nekk ci bis si tool yi. bu ko defee kon ñu ngi doon wax lu jëm ci wàllum al i'tikaaf ginnaaw ba ñu leeralee baat bi lu muy tekki ak lan moo tax lislaam sant ñu ko ngir ñu war koo taxawee. sunu jotaay bu ñaareel nag dañ koy jëme ci nasuhu fi quran wal xadis wa rahyul ulama am al i'tikaaf nasoom ci biir alquran waaye nasoom ci xadisul nabawi ak rahyul ulama xam-xam ni lan moo ci seen gis-gis. bu ko defee suñu noppee leeral i'tikaaf ci ñaata bis lañ ko tënk ngir ñu war ko ci amal loolu danañ ci ñëw insha allahu taala. kon suñu jotaay tey loolu lañ koy tënk. bu ñëwee ci al i'tikaaf am na soom ci alquran ñu demee suratul baqara ci saaru sayqul fi suñ borom subhanahu wa taala doon waxe ci wàllum koor ba mu ca waxee ba àggal summa atimmu siyaama ila layli lam ca teg mooy wala tubaashiruhunna wa antum aakifuuna fi masaajid. di ngeen wattandiku di jonjoog seeni soxna te fekk ne yéen a ngi def i'tikaaf ci biir jàkka loolu na ngeen koy wattandiku. kon alquran tudd na al i'tikaaf loolu rek doy na sëkk ci dayoo ak màggaayam waaye tamit ak réyaayam. bu ñëwee ci nasu bi xadis mayees nañ cee doyloo xadis bi nga xam ne suñu yaay Aysa mu ko nit ndax dafa wax ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ya'takiful ashra awaaxir min ramadan hatta tawaffaahu llahu summa i'takafa azwaajahu min ba'dihi. loolu doy na sëkk. nee na baax ki daana def i'tikaaf ci fukki fan yi nga xam ne moom mujj ci ramadan da koo saxoo woon di ko def ba keroog yàlla faat ko jële ko fi te gannaaw ba ay soxnaam daan nañ ko taxawee di ko def sallallahu alayhi wa sallam. wax nañ ne sax fukki fan yi nga xam ne moom mujj ci weeru koor masaana ñëw dafay yee ay soxnaam ngir ñu jug taxaw guddi gi ngir dundal ko. kon daal daawu leen bàyyi maanaam ñuy nelaw waaye daf leen ci daan soññ ngir ñu di ko taxawe. kon Yonent bi fonkoon na ko waaye fonkloo woon na ko ak njabootam. kon bu dee rahyul ulama ku ñuy wax alqaraafi nee na borom xam-xam yépp masa nañ ci dëppoo ne kat i'tikaaf lu ñu daganal la ci ak defam waaye du loo xamante ne dañ ko waral. kon loolu day na sëkk ci ñu fonk al i'tikaaf ginnaaw ba ko alquran tuddee
waaye ginnaaw bañ gisee ay xadis yoo xamee ne daf ñuy xamal ne bu baax gi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko daana ko taxawee loolu lay na sëkk. su ko defee al i'tikaaf buñ ñëwee ci li ñu ko limité maanaam ci ñaata bés dañ ko tënk, dañ ne la ca gën a néew ci al i'tikaaf mooy rek yawmun wa laylatun, maanaam guddeeg bëccëg lay doon. su ko defee nag guddi ga mooy jiitu bëccëg gi door a ñëw. ndax ñu bàyyi xel ne i'tikaaf dafa war a ànd ak koor, te koor bëccëg lañ koy def. waaw bëccëg lañ koy def te ku tudd koor da nga tudd yéene, te yéene guddi lañ koy def. ndax i'tikaaf yawmun wa laylatun ci lañ koy def, kon loolu mooy da ci gën a néew. nga xam ne kii def i'tikaaf moom guddi la war a dugg, ndax guddi da ko faa war a fekk, ndax yéene ji nga xam ne war na ko yéene ngir mën a woor. bu ko defee wax nañ li ci gën a néew mooy benn bis, waaye nag li ci gën a mat mooy asrut ayyaam, maanaam mooy fukki bis. man fukki bis mooy li nga xam ne moo gën a mat ci al i'tikaaf. moo waral ñu taamu fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor ñu ko koy jagleel. i'tikaaf nag dañ koo siiwee ci ramadan nag, waaye mën nañ ko def ci yeneen bis, waaw yeneen weer yi. boo gisee nag daa ñu taamu ko ci weeru koor ak li tax ñu taamu ko ci guddi yu mujj mooy rek li xasuuli laylatul qadri, ngir mën a dajeeg laylatul qadri bi nga xam ne suñu borom nee na xayrun min alfi shahri. waaw kon loolu moo tax ñu taamu ko ci fukki fan yi nga xam ne moom ñu ci ramadan. su ko defee al i'tikaaf moom bu fekkente ne sa xiir àgg na ci ba nga bëgg koo rombale fukki fan, nee nañu na nga fexe daal bu mu jéggi weer bi. waaw looy am dogu da nga fexe ba bu mu jéggi weer. waaw bu mu ko jéggi, ndax bu ko jéggee rek loolu moom day mel ne yow da nga ëppal, da nga xaabaabal. waaw waaye daal li ci gën rek mooy def ko fukki fan rek, ndax ëppale ko loolu moom dafay nekk loo xamante ne dañ koy sib. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. bu ko defee bu ñëwee ci al i'tikaaf léegi nag lan mooy àtteem ci lislaam, ginnaaw bi ñu leeralee tudd gi ko alxuraan tudd ak xadiis, kon nag du ñàkk mos ñu xam àtteem lan la. waaw ndax du caay gi ne lu alxuraan tudd rek mbaa lu xadiis tudd rek dafay nekk loo xamante ne lu war la. kon daal faaw ñu xam fan la ko lislaam classé, ndax ci wuyubaat la ko classé wala ci manduubaat yi. dégg nga, kon loolu dañ ko war a xam. bu dee i'tikaaf atteem dañ ne mandub la, dañ koo sopp, waaye dafa nekk mandub mu akkat. waaw mandub la boo xamante ne dafa feddlu ko lool. waaw daal sopp gi daal tar na. moo tax sax am na ñu ne i'tikaaf sunna la, am nañu wax loolu, waaye nag li gën a wér mooy mandub la, dañ ko sopp rek. waaw sopp gu dëgër lool, te dara warul la ko lu may rek yiw wi nga xam ne moom la ci jaam bi mën a jële ak sellal bakkanam, waaye tamit setal ab xolam. waaw te loolu dafay nuru dundug malaayika. waaw comme ni ñu ko waxee woon démb. kon daal loolu lu am solo la. waaw nit ki mën na cee jaare set wecc ci ay bàkkaar, waaye set wecc ci ràgg-ràgg yi xol. waaw
mën na caa amee lim bu baree bare kon loolu occasion la ci nit ku nekk. kon xam naa jotaay bu ñaareel bi fekk lañ koy yemale incha allah suñu dellusiwaatee beneen yoon nag ñëw ci surutuhu mooy sarti i'tikaaf. su dee jotaay bii nag liñ ci doon leeral tënk nañ ko ci benn bayit li ma ci borom siraat mi ngi wax wal i'tikaafu xukmuhu fadila aqalluhu yawmun wa baadu layla. kon ñu taxawlu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah.